بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu allahu akbar allahu akbar allahu akbar mbokki jullit yi comme niñ leen ko waxe woon ci li weesu ni ñaan nañ yàlla ñëw ak yéen ci benn vidéo boo xam ne dinañ ci leeral lenn ci li xew jamono jii ñuy defee vidéo bi nii fële ca Palestine xam ngeen ni tey jii moo ngi nekk talaata yemook 31 octobre 2023 yàlla subhaanahu wa taala dogal na jamono jii may waxe nii nga xam ne li des ci waxtu timis matatul fanweeri minute jamono jii ñuy waxe nii ba léegi bal yaa ngay tàkk fële ca Palestine lan moo xew lu ko waral ndax wax naa leen ko ci biir li ma jiital léegi ci ay wax mooy ñu bari ndekete ci sénégalais yi ba léegi xamagun lan moo xew dëgg nag te mbokki jullit yi du ñàkk dina bari ñoo xam ne dañuy wax naan cëy keroog Badar ak nam demee woon loola bu ma ko fekke woon mbokk mi ya doon xew Badar di yenn ca ya doon xew keroog Badar boo bëggee gis yu ni mel xoolal suñu jàmbaar yële nekk ca Palestine muy kataibu shahid Izzuddin al-Qassam mbokk yooyu nga xam ni yàlla subhaanahu wa taala dogal na yàgg nañoo di leen tooñ ñuy muñ allahu akbar lan moo xew mbokk yi ñii nga xam ni ñooy waa Israël te Amérique nekk ci seen ginnaaw ak ñu mel ni Amérique di leen bëmax ba pare di làqatu bañ ku leen gis te jamono jii sax nag làqatu gan daan làqatu dañ koo bàyyi ndax dañ ne dàng ni ñoo ngi nii ñoo ngemb Israël ñooy nekk ci kanamam ñooy nekk ci ginnaawam dinaa ci ñëw insha allahu taala waaye mbokk yi Palestine ku nekk xam na ni suuf la soo xam ni du suuf su simple déedéet Palestine nekkul suuf su simple te dinaa la wax li tax ma la nekkul suuf su simple mbokk yi Palestine mooy dëkk bi nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog bi ko yàlla di rañaane mu war a jóge kaw suuf dem ci asamaan si xanaa mënoon naa jóge màkk rek nag wax dëgg nag dal di dem ci asamaan si ndax màkk asamaan tiim na ko comme ni asamaan tiime fële nga xam ne moo di Palestine waaye yàlla daa yebal jibril ànd ak gawar goo xam ni alburaq ni yonent bi asalaam na jóg dem ba Palestine door faa jóge nag yéeg ci asamaan si allahu akbar mel ni daal Palestine bu fekkoon yàlla daa yor ak buum goo xam ne dañ naan buum googu ci la ñuy jàppee yéeg ci asamaan danga naan kon buum ga mu ngay lange ca Palestine ku bëgg dem ca asamaan foofa ngay dem jaar ca buum ga pour yéeg ci asamaan si comme misaal moomu la rek mbokk jullit yi jàkk jooja nga xam ni mooy masjidul aqsa mbokk yi ndax yëg nañ ni yonent bi asalaam fa la njëkk a julli jublu fa julliti démb ya fa la njëkk a julli nan ab diir di jublu masjidul aqsa ba bis ñëw yàlla wax yonent bi asalaam ni que léegi wëlbatikul di jublu kaaba ka qad nara taqalluba wajhika fi sama mbokk yi suuf soosa tey ñi gën a yées ci kaw suuf gën a bon ci kaw suuf gën a salte ci kaw suuf gën a soxor ci kaw suuf gën a yées ci kaw suuf gën a suufe ci kaw suuf muy yahuud yi gën a beñ jullit ñi ci kaw suuf yàlla wax nag ci alquran nee na ñi gën a beñ jullit ñi ñooy juif yi juif yooyee ci Amérique jiitu ci ñoom ñoo dem tey nangu suuf soosee nga xam ni moo di Palestine bëgg koo nangu li nga xam ni moo di Gaza xam ngeen ni depuis 2005 ba léegi li ñuy tuddee li wër Gaza lépp juif yi dañ koo jëloon dal di koy campé nag dal di koy sanc nag ni fii ñun ñoo ko moom nga xam ni dañoo wër ndom ba waa Gaza xool leen 2005 ba léegi xam ngeen ni loolu duré na
daanaka duñ nangu daanaka courant bu normal am fa daanaka duñ nangu ndox mu normal am fa te bis bu nekk ñu rey gis ngeen koor yi jàll yëpp koor gu nekk la ñuy rey ci aw nit ci Palestine kenn xamul nu mu toll mbokk yi fii may waxe nii si jamono ji may waxe nii pour maa continuer sama vidéo jamono ji may waxe nii ñun ñëpp dañ leen jàppani jamono ji léegi nii rek bi may xool ñi nga xam ni ñooy waa Al-Qassam ñoom nga xam ni ñooy xeex féete ci jullit ñi bi ñu defee seen déclaration tey ci li jot a faatu ci xeex bi mu commencé ak léegi dem na 8500 et quelques personnes juróom-ñetti junniy nit ak juróomi téeméeri nit yu topp dem na ca li jot a faatu ci xeex bii laa wax xeex bii waxuma xeexee jiitu woon donte mbokki jullit yi xam ngeen ni le 7 bi passé le 7 octobre jàpp leen date bi bu baax bu ko kenn fàtte ndax le 7 octobre bi passé ba keraa yàlla di lem suufam sii bu soobee yàlla bis booba dañ koy bind ci histoire bis booba kenn dootoo ko fàtteeti le 7 octobre 2023 bis bii histoire dootu ko fàtteeti ci kaw suuf bis la boo xam ni bind nañ ko ci histoire te kenn dootu ko fàtteeti lan moo xew ci bis boobu mbokk jullit yi ñi nga xam ne ñooy kataibu shahid Izzuddin Qassam dañoo liggéey ay at pour waajal ñii nga xam ne ñoo di juif yi yàgg ñoo noggatu yàgg rey sunuy jigéen yàgg rey sunuy doom yu ndaw yàgg rey sunuy mag yàgg rey sunuy jeune ñii nañ leen waajalal doonte lañu yor ci arme ñoom ñun mën naa am yoruñu ko lañu yor ci mbooloo mën naa am yoruñu ko ña leen ngemb ci seen ginnaaw yëpp mën naa am ñun amuñu ko nu ngemb waaye yàllaa ngi fi keroog ñu fajaroo leen allahu akbar la yàlla naan fa saa sabahul mundarin ndaw subagu bon ndaw subagu gaaf xam ngeen ni mbokk jullit yi ñi nga xam ni ñooy Israël xam ngeen ni nekk ñu ndaw ci wàllu pouvoir ci wàllu arme ci wàllu doole Israël ku wax doole boo tuddee Amérique di nga ni Israël waaye mbokk jullit yi fan la yàlla jaar ak gaa yu njëkkee irama daati al imaad allati lam yuxlaq mithluha fi lbilad wa thamuud alladina jaabu saxra bilwaad wa firawna dil awtaad alladina taxaw fi lbilad fa aktharu fiha alfasad lan la yàlla jëflanteeg ñoom fa sabba alayhim rabbuka sawta adab yàlla ne yar boobee nag ba léegi mu ngi fi lu tax inna rabbaka la bil mirsad yar boobaa ngi fi yar bi dafa jóg yar booba nag moom lan gisaat tey jii moo tax léegi may wax ni yàlla séede na ni xeex bii muy tuufaanul aqsa bii ndax tuufaanul aqsa la xeex bi tudd comme ni nga dégg xeex bu tudd Badr ci jamono yonent asalaam xeex bu tudd Uhud xeex bu tudd Yamaama ginnaaw yonent asalaam waaye xeex bu tudd Ahzab wala Xandaq xeex yooyu xeex bii nii fi mu ne moo ngi tudd tuufaanul aqsa tuufaanul aqsa te li tax mu tudd tuufaanul aqsa du ñàkk dinañ si ñëw si vidéo bi incha allahu taala wala ci vidéo yi ci topp waaye keroog le 7 ca bis booba xam ngeen ni Israël am nan lu ñu tuddee xubbal xadidiya mooy weñ yooyu ngeen faral di seen dinañ bari luñ koy génne ñoom benn façon machine bu garaaw la bu jóg ba ca kaw asamaan sa ngeen gis ci biir lu mel ni ay sabaari dugub nga xam ne day mel ni lu am ay bopp ci kaw ay weñ yu mag am ay bopp ci kaw loolu ay radar la radar yooyu li muy jariñ mooy lan mooy fépp fu avion jóge wala luy menacé wala bombe lu mu mën di doon lu jóge ci asamaan si fu mu mën di jóge buy ñëw moom radar yooyu dañ koy gis dañuy mën a daw attaqué ji ko fa mu jóge lan koy attaqué dal di koy tas nga xam ne du ëgsi ci dëkk bi radar yooyu loolu lay jariñ nga xam ni fépp fu ñu leen di menacé ci àdduna bi rek ka leen di menacé balaa ëgsi rek day fekk moom départ na moom ndax dina xam lii ñëw vitesse bi muy dox fexe nañ ba avion day am ay radar yoo xam ni maanaam avion day am loo xam ni day composé day communiquer ak radar yooyee nekk foofu nga xam ne foofu avion jóge buy ñëw rek dinañ xam ne mu ngi ñëw bu amee lu koy menacé dañuy daw attaqué ko xam ngeen ni ñooñu kon kenn waru leen mën a song waaye yàlla bu ñëwee rek ñu xam ne yàlla ñëw na mbokk yi lan moo xew keroog ci bis boobu bi nga xamante ni waa kataibul al qassam dem nañ lan def yaakaar naa ni gis ngeen ay façon moto ak ay façon yenn moto yoo xam ne day am genre 3 pneus ñaari pneu ci ginnaaw benn pneu ci kanam muy naaw ci jaww ji waaye nag du gaaw comme avion day mel ni picc muy naaw rek nga xam ne bu nekkee ñaari nit a ciy xaj loolu lan lay jariñ radar yooyu nga xam ni bu gisee lu ñëw da koy menacé kataibul qassam dañoo fexe ba sànneendoo ay téeméeri bomb ci kaw asamaan si
nga xam ni radar yi buñ bëggee daw attaqué bëri doo bëgg daw attaqué bëri bëgg daw attaqué bëri ñoom dañuy dof maanaam radar dañuy mujj dof ñoom ndax lii ñi préparé wuñ ko woon ni mu baree ci asamaan si fu nekk bomb jóge fa lii préparé wuñ ko woon ñoom su ko defee si jamono jooju nag li nga xam ne ñoo di Kataa'ibul Qassam ñoom ñu ngi war loolu mel ni matu ci kaw asamaan si di ñëw waaye am na ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi jaar ci biir ndox mi ndax yàgg nañ ko entraîné mooy li ñuy tuddee ay mbotti mbott yu nekk ci biiram ndox di dem jaar ci biir ndox mi am ñoo xam ni dañoo dox ci suuf si ay oto ay moto am na ñoo xam ne sax seen tànk lañ yor daw dugg ci biir ndax Israël ak Palestine xam ngeen ni Gaza gaa yi dañ koo waroon ndomb comme di ma leen ko waxe léegi nag ci lan daw nag dal di song nag ñi nga xam ne ñooy waa Palestine ñooy waa Israël allahu akbar bisub keroog lan jàpp ay prisonnier di jàpp ba kontaan bisub keroog lan raya ba kontaan waaye ginnaaw rey googu lan moo xew Israël bi nu ñëwee lan def mbokk jullit yi yaakaar naa bombardement yi ngeen di gis fan yi yëpp looloo ko waral bombardement yi ngeen di gis fan yi bu kenn nag ni ñii ñoo njëkk attaqué ñii bañ leen dalee attaqué ak léegi kenn xamul kañ la leen rey ci ñoom kenn xamul kañ kon dañ doon défendre seen bopp ñoom te bokk na ci information yi nga xam ne am na mooy juif yi waa Qassam dañoo xam ni juif yi ñu ngi waajal ak fête goo xam ne moom lañ doon def ci bis boobu ñu leen attaqué muy le 7 boobu seen fête annuelle te ñu ngi waajal buñ paree ci fête gi songa Gaza faagaagal ko benn yoon maanaam lii ñoom dañ ko doon waajal ñeeni kon duñ leen xaar ñoom it waaye mbokk jullit yi waa Israël bi ñëwee lan def ndax ñay xeex lan jàkkaarloo déedéet yaakaar naa ni xam ngeen ni hôpital boobu ñuy wax Mahmadani lan fa def mësuñu koo def fenn ab hôpital ñu ñëw tiim ko bombardé ko te booba fekk na ñi jot a blessé ci xeex yi ñi ci ëpp ñu ngi ci biir hôpital bu ña ca blessé woon nag médecin yaag ña ca nekk ñëpp ñu jël leen bombardé leen faat leen ba fii may wax ak yéen ñi wax naa leen ko léegi ni 8500 et quelques personnes dee nañ ci xeex bi ci jullit ñi waaye mbokk yi allahu akbar barki démb ak tey xam ngeen ni image yi am wuute na ak image yu njëkk ya daa am luy waaj a xew lan mooy waaj a xew mbokk jullit yi allahu akbar ñun ñëpp mbokk jullit yi nan leen firi sunuy kanam bu kenn tiit wallahi mbokk jullit yi ab jullit moomul tiit ndax nag mbokk jullit yi dañuy faatu ku faatoowul ci jaas yi faatoo ci fital di nga faatoo ci sa kaw lal bu soobu yàlla dee la mbokk jullit bu kenn tiit yàlla subhanahu wa taala wan nañu gis ngeen mbokk jullit ku xool xeex bi ni muy demee jamono ji wallahi di nga yëkkati saw loos ab jullit du mus di sëgg déedéet ci kanamu ab yéefar déedéet waaye mbokk jullit maa ngi leen di ñaan waxtu waa ngi nii di jot vidéo bi dañ koy dagg fii après incha allah taala ñu continuer ko ñu yeggale ko waaye balaa loola mbokk jullit yi dinaa leen wax ni jamono ji maa ngi leen di ñaan ñun ñëpp ne leen toppandoo information yi ndax nag fi mu ne nii jullit ñi ñoo jël revanche ñoo féete kaw jamono ji mbokk jullit yi ndax ñi nga xam ni ñooy waa Israël dañoo nekkoon ci kaw di bombardé dañoo dem ba fi mu ne nii nag dañoo wàcc ci suuf nag war a jàkkaarloo nag allahu akbar yéen a nga gis waa Qassam ci suuf si lan gas subhanallah xool leen seen kaaw yi nga xam ne moom lan gas suuf si am na kaaw yoo xam ni maanaam gudd gi mu gudd dem na 50 kilomètres 50 kilomètres xóotaay bi ci biir suuf dem na 70 mètres allahu akbar gis ngeen démb dañuy jekki-jekki ñoom yor seen genre de combat yi di daw ba ci yàgg rek jekki-jekki rek am ku pël ci suuf rek attaqué leen dal leen tasaare bu leen dóoree bal subhanallah mbokk jullit yi image yoo xam ni yenn saa yi benn mbokk ni ma sa image yi dafa violent ba mu ëpp yii dafa mbokk jullit yi yooyu nan leen koy tasaare yooyu nan leen koy tasaare ndaxte jullit ñi dañoo war a xam li xew jamono ji jullit ñi dañoo war a xam li nan leen yëg ni mbokk jullit yi ñee nga xam ne ñooy xeex ne nañu leer ni mbokk jullit yi ci jihaad dëgg lañ nekk comme jihaad ga yentu asalaam nekk wala saxaaba ya ñii ci lañ nekk tey ndax nag ñun jullit ñi ñun ñii bu fekkentee ni suñuy réew dañoo ubbiwul buntu yi yebal ñu pour ñu dem xeexi ji kon lin man mooy lan nan leen toog di leen ñaanal waaye nag di leen encouragé waaye nag di supporter mbokk jullit yi nan leen di supporter ci réseaux sociaux yi WhatsApp bi Facebook bi YouTube bi fu ñu dem nan leen supporter nan leen di kàmbar allahu akbar nan leen di julli guddi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu dimbali ñu suñu noonu ñoom wax nañ ko de gis ngeen Abu Ubayda léegi mooy seen porte parole bi ñoom waa Qassam léegi la Abu Ubayda daaneel bokk na ci li ëpp solo lu ñuy ñaan jullit ñi mooy ñu yëkkati suñuy loxo ñaanal leen mbokk yi dama ni ku mënta yéeg war a mën a bés ku daanu ku mënta yéeg laa wax war a mën a bés ku daanu suñu mbokk ya la ca dee kenn xamul nu mu toll la ca làgg fi mu ne nii kenn xamul nu mu toll ña ca réer kenn xamul nu am na ay néew yoo xam ne ba fi mu ne nii ba xeex ba commencé ba léegi néew ya ñu nga ca biir suufi tabax ya kenn mënagu leen a gis ba léegi boo fa demee mbokk jullit yi foofa la fa xew yéeme na mbokk jullit yi waaye nag inchaa allahu taala la yàlla waxoon rek kataba allahu la aghlibanna ana wa rusuli yàlla nee na farataal yàlla nee na loolu moom dogal naa ko ba pare
dogal naa ko ba pare mooy lan mooy man maag samay gaay ñooy gañe allahu akbar man maag samay gaay ñooy gañe yàlla mooy gañe ak i gaayam yal na yàlla boole na ci ay gaayam yal na yàlla dimbali waa Palestine ci Israël yal na yàlla dogal xeex bi buy jeex fekk yéefar yi am nañ lu leen naqari jullit ñi am nañ lu leen neex mbokk yi incha allahu taala dinañ ñëwaat bu soobee yàlla ànd ak yéen ci xew-xew yi nga xam ne moo ngi am fee yenn image yi incha allahu taala ñu jàppalante ci bu ko defee la nga xam ne moo xew nag ca biir kan yan gas ca biir ak nan ko doon gaseeg li nga xam ni mooy Abu Ubayda mi nga xam ne mooy faral di wax nan la wuuteeg ñële nga xam ne mooy porte parole ñële nga xam ne ñoo di waa Israël ba ci Netanyahu moom nga xam ne mooy seen premier ministre bi buy wax sax daanaka waa Israël Abu Ubayda la ñuy gën a gëm que moom mbokk jullit yi yooyu yëpp incha allah taala du ñàkk leen ci ñëwaat ndax waxtu wi jot na te vidéo baa ngi bëgg a diis hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh